بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. mbokki académie tasawuf ak mboolem ñi nga xam ne durus yi ñuy def mi ngi agsi ci yéen, ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara di leen ndokkeel ci weer wu tedd yi nga xam ne ci la ñuy tàbbi tey. muy benneelu fan ci weeru koor, di ñaan sunu borom tabaraka wa taala may nu ñu tàbbi ci koor gi te mu defal nu kàttan ba nu mën a jëfe santaane yi nga xamante ni moom lañu ci teg te mu nangul nu ko ñu génn ko ak jàmm. xam ngeen ne baaxoo nañ saabu koor gi jotee ñu am ay tafsir yoo xam ne dañ koy faral di ànd ak yéen di ko def. Tafsir bi nga xam ne moom lañ mujj def ñu ngi tolloon ci di jéema leeral saar woow nga xamante ni moom mooy suuratu talaaq, muy saaru fase maanaam fase yàlla tudde na ko aw saar. loolu nag dafay tekki ne fase ci boppam lu sunu borom fullaal la, amal ko solo. kon nag du mbir moo xamante ni nit ki daf ko war di foye wala bu jugee mu ba di ko def mu di ko def nu mu ko defe nu mu ko neexe. bi ñuy mujj waxtaan ci lu ci jëm, ñu ngi jàngoon saar bi ba àgg ci ñetteelu aaya bi. su ko defee tey dañu war a doore ci ñeenteelu aaya bi. aaya boobu sunu borom tabaraka wa taala ma nga cay leeral ñi nga xamante ni dañu leen a fase diir bi nga xam ne moom la ñuy toog ngir jàpp idda, nga xam ne bu diir booba jeexee ñu jàpp ne ñii kon seen idda jeex na, buñ bëggee sëyiwaat feneen danañ mën a sëyiwaat feneen. sunu borom tabaraka wa taala wax ne wallaahi jigéen ñi nga xam ne ya isna minal maxiidi naagu nañ ci mbërëg, naagu nañ ci gis règle, min nisaikum ci seeni soxna. jigéen ñi nga xam ne dañoo naagu ci gis règle mooy ñi nga xam ne dañoo àgg ci li ñuy tudde ménopause. àgg nañ ci foo xamante ni ku fa baaxoo àgg ñaare dootoo gisati li nga xamante ni moom moo di règle, ndax seeni at moo fa toll. loolu mooy li ñuy tudde ménopause. ñooñu nag sunu borom tabaraka wa taala dafa ñëw ngir xamle seen idda nu muy toll. moo tax mu ne inir tabitum, su fekkee ne da ngeen di sikk sàkk ci ñaata
ci ban temps la ñuy toog ngir seen idda jeex sunu borom ñëw na di leen ko xamal mooy lan mooy fa iddatuhunna seen idda diirub seen idda nee na salaasatu ashurin ñetti weer lay doon waaw kon jigéen ji nga xam ne weesu na fu muy gisee règle naagu na ci gis règle kooku iddaam du yokk du wàññiku ñetti weer képp lay toog bu ñetti weer yi jeexee rek iddaam jeex na mu ne wallaahi ak jigéen ñi nga xam ne it lam yaxit na jotaguñoo mbërëg que li ñu waxoon mooy ki nga xam ne weesu na fu mu koy gise ba toll ci ménopause kii nag dafa di gone nekk ndaw ba àggagul fu muy gisee règle kon ñoom ñaar ñii la sunu borom tabaaraka wa taala boole benn atte seen atte mooy seen idda du yokk lu wàññiku ñetti weer la waaye nag dañ ciy seetee jigéen ji nga xam ne remplir na condition yi suñu borom wax te mooy ñi nga xam ne dañoo wees ku ñuy gisee règle wala ñu doon ñoo am ni àgguñ fu ñu gisee règle seen idda ji ñuy wax mooy ci kaw bu fekkee ne dañ leen a fase waaye bokkut ak idda yi bu fekkoon ne seen borom kër dafa faatu ndax su fekkee ne seen borom kër dafa faatu lañuy toog mooy ñeenti weer ak fukki fan arbaata ashurin wa asra loolu suñu borom tabaaraka wa taala wax ci ñi nga xam ne seen borom kër dafa faatu moo xam mag lañ moo xam gone lañ moo xam ñi ngay gis règle moo xam gisuñ ko seen idda faw bu fekkee ne seen borom kër dafa faatu danañ toog ñeenti weer ak fukki fan waaye nag su fekkee ne du ko borom këram faatu lu may borom këram da ko fase te mu weesu fu muy gisee mbërëg wala àggagut fu muy gisee mbërëg su boobaa iddaam du yokk du wàññiku ñetti weer rekk la moo tax sunu borom tabaaraka wa taala wax ne wallaa'i ya'isna min al-mahiidi min nisaa'ikum in irtabtum fa iddatuhunna salaasatu ashhur wallaa'i lam yaxidna mu ñëwaat ci ki nga xam ne day jigéen ñu fase ko waaye fekk dafa amee ëmb ñooñu nag nee na wa ulaatul ahmaali ajaluhunna an yada'na hamlahunna maanaam ñi nga xam ne dañ leen a fase waaye biñ leen fasee fekk dañoo ëmb nee na ñooñu seen idda yomb naa takk mooy saa boo xamante ni wasin nañu rek waaw kon ki nga xam ne dañ koo fase saa boo xamante ni wasin na rek iddaam jeex na kon tey kooku mën naa tàmbalee jàpp idda tey suba mu xëy iddaam jeex li ko waral mooy dafa ëmb bay jege bisam bi nga xamante ni la war a am doom ñu fase ko mu xëy suba wasin iddaam jeex na moo tax sunu borom tabaaraka wa taala wax ne ñi nga xam ne dañoo ëmb seen diirub idda mooy ñu wasin saa bu ñu wasinee rek seen idda jeex na bu fekkee ne dañ leen a fase
waaye même itam bu fekkee ne seen borom kër dafa faatu yi tamit fàtte nañ koo leeral benn la su fekkee ne am nañ doom rek automatiquement seen idda dafay daal di jeex waaw kon ki nga xam ne dañ ko fase wala boroom këram faatu te fekk dafa ëmboon su wasinee rek fa la iddaam di jeex fa la iddaam yem waaye su fekkee ne nag ëmbul nag lañ la waxoon fële la bu dee ko boroom këram faatu 4 weer ak fukki fan bu dee koo xamante ni weesu na fu muy mbërëgi weesu na fu muy gisee règle wala àggagu fa 3 weer bu dee koo xamante ne nag dafa toll foo xamante ni mi ngi gis règle fi nekk ni su boobaa 3 weer 3 laab moom ay laab lay wàññi waaw kon kii wàññi ay laab mooy ki nga xam ne toll na ci gis règle ki nga xamante ni ay weer lay wàññi mooy ki nga xam ne weesu na fu mu koy gis wala àggagu fa ki nga xam ne borom këram dafa faatu moom la ñuy wax ne day iddawu 4 weer ak fukki fan waaye ki nga xam ne dafa ëmb nag kooku saa bu wasini rek iddaam jeex na moo xam borom këram dafa faatu moo xam dañ koo fase kon loolu yaakaar naa leer na moo tax suñu borom tabaaraka wa taala wax na ne wa ulaatul ahmaali ajaluhunna an yada'na hamlahun ñi nga xam ne dañoo ëmb day seen àppub idda mooy ñu wasin kon yaakaar naa lii lu leer la sunu borom tabaraka wa taala daal di wax ne wa man yattaqillaha képp koo xam ne ragal nga yàlla ku ragal yàlla topp ay santaaneem wattandi ko ay tereem topp ay santaaneem ci lii nga xam ne mooy luwaa yi muy tëral ngay doxe noona yàlla nee ne day képp ku def loola day yaj'al lahu dana ko defal min amrihi ci mbiram yusran ak jàppandal kon bokk na ci li nga xam ne sunu boroom tabaraka wa taala dana sabab muy jàppandal ci say mbir mu lay jàppandal say mbir mooy nga topp santaande yi te wattandiku tere yi te jëmmam rekk tax loolu mooy ak ragal yàlla boo ko defee rek lépp loo duggati rek sunu borom tabaraka wa taala nee na dana ko jàppandal wa man yattaqillaha ku ragal yàlla yaj'al lahu yàlla dana ko defal min amrihi ci mbiram yusran ak jàppandal sunu borom tabaraka wa taala nee na zalika loolu day amrullah mooy ndigalu yàlla zalika loolu day amrullah mooy atteb yàlla hukmuhu waaw looloy atteb yàlla de anzalahu wàcce na ko ilaykum jëmi ci yéen yàlla daf ko wàcce ngir ngeen jëfe ko ay atte la yu mu teg yoo xamante ni dafa bëgg ngeen doxe ko noona waaw ngeen jëfe ko comme nim leen ko waxe mu ne wa man yattaqillaha ku ragal yàlla kooku day yu kaffir yàlla dana far anhu walif ko sayyi'aatihi ay ñaawteefam ay bakkaaram képp koo xam ne ragal na yàlla sunu borom tabaraka wa taala nee na danaa la faral say bakkaar wa yu'zim dana màggal itam la ñel ko ajaran ak pay waaw dana la màggalal li nga xamante ni moo di sak pay mooy dana la fay goo xamante ni fay gu rëy la waaw kon ñu gis ne taqwa foofu sunu borom lënkale na ko ñetti mbir ne ku def taqwa ku ragal yàlla danaa la defal loolu
waaw képp ku def taqwa googu danaa la defal loolu mooy lan mooy jàppandal say mbir ak faral la say bàkkaar ak màggalal la sa pay maanaam fay la fay goo xamante ni fay gu màgg la goo xam ne bu la ko sa borom tabaaraka wa taala fayee rek da nga xam ne fay na la waaw kon yaakaar naa foofu leer na moo tax sunu borom tabaaraka wa taala wax ne wallaa'i ya'isna minal mahiidi min nisaa'ikum in irtabtum fa'iddatuhunna thalathatu ashhur wallaa'i lam yahidna wa ulaatul ahmaali ajaluhunna an yada'na hamlahunna wa man yattaqillaha yaj'al lahu min amrihi yusra dhalika amrullahi anzalahu ilaykum wa man yattaqillaha yukaffir anhu sayyi'atihi wa yu'zim lahu ajra kon loolu mooy aaya 4 ak aaya 5 ci suuratu talaaq sunu boroom tabaaraka wa taala indiwaat beneen at waaw te mooy jigéen ñi nga xam ne fase ngeen leen sunu boroom tabaaraka wa taala wax ne askinuhunna na ngeen leen dëkkal min haysu sakantum ci fi ngeen dëkk fu ngeen mën a dëkk rek min wujdikum ci ni ngeen ko mëne waaw ki nga xam ne danga ko fase sunu boroom tabaaraka wa taala waxoon na la ci ginnaaw ne la bu ko génne kër gi waaye fii mu lay leeral ne nanga ko dëkkal fi nga dëkk ci ni nga ko mëne ci ni nga ko mëne nag mooy benn kër gi nga dëkkal ko ca wala ci genn kër ci kër yi nga xam ne yaa ko moom nga dëkkal ko ca waaye nanga ko mëne rek la sa borom tabaaraka wa taala sant loolu moo ci indi min wujdikum comme ni nga ko mëne rek defee ko noonu waaw waaye nag bu leen dëkkal foofu ba pare wëlbatiku di leen xatal ba mujj dootuñ bëggati dara ca kër ga ba mujj génn wala ñu demee moo tax mu ne wala tudarruhunna bu leen lor waaw dëkkal jigéen ci kër ginnaaw ba nga ko fase ba noppi di ko def xeet yu sew yoo xam ne day mujj xat ca kër ga ba mujj far génn te bëggut a génn nee na loolu bu leen ko def wala tudarruhunna bu leen lor li tudayyiqu alayhinna ngir ngeen xatal leen waaw sunu borom tabaaraka wa taala wax ne wa in kunna awlaati xamlin su fekkee ne da ngeen a fase jigéen ba noppi jigéen ji fekk ne dafa ëmb bi ngeen ko fase mi ngi ko fase nee na fa anfiqu alayhinna dee leen dépenser ci moom dee leen ko jox ak dund xatta yada'na hamlahun ba keru muy wasin kon ndekete jigéen soo ko fasee te fekk bi nga koy fase dafa ëmb li fekk muy wasin yaa ko yorelum dépense waaw yaa ko war a yorelum dépense yaa ko war a jox dépense donc ko war a jox dépense te it suñu borom waxoon na la ne la waroo ko génne kër gi sunu borom tabaaraka wa taala ba tey mi ngi wéy di leeral li nga xam ne moo war a dox ci diggante góor ak soxnaam ginnaaw bi ñu ko fase ñëw ci wàllu nàmpal sunu borom na fa in arda'na lakum su fekkee ne fase nga sa soxna nangul la nàmpalal doom ji ndax sunu borom dafa jàpp ne doom ji doomi góor gi la waaw fa in arda'na lakum
su fekkee ne nangu na laa nàmpalalal doom ji fa aatoohunna ujuurahunna na ngeen leen jox seenu pay ñoom jigéen ñi donte lu mel nii nag xam naa ne société sénégalais moom des nañoo miin loolu te mooy nangoo sa borom kër fase la nga yorul liir bu tooy xepp ba noppi di ko nàmpal di ci fayu dara ki nga xam ne moom mooy bàyyam wala nga koy bañ a nàmpal wala nga nekk di ci waxaale loolu moom am nañ kersa googu waaye nag loolu la xëy na fee nga xamante ni fa la alxuraan doon wàcce loolu dafa xewal waaye daal sunu borom tabaaraka wa taala ne fa in ardaxna lakum bu fekkee ne dañoo yoraale gone te nangu koo nàmpal fa aatoohunna ujuurahunna na ngeen leen jox seenu pay waaw ñu wax na nag su fekkee ne waxtaan nañ ba déggoo baax na suñ déggawut it suñu borom dana ko wax ci kanam mooy nañ jël xale bi yu jox ko keneen ngir mu nàmpal ko waaye su fekkee ne nag ndaw si bañ na ne du nàmpal xale bi ñu jël ko yóbbu ko ci keneen te keneen kooku ñu ko yóbbu maanaam doom ji nanguwul benn jigéen weenu jigéen wu dul weenu yaayam wala boog nangu na ko sax waaye borom kër bi amul kàttan gum faye wala boog lañ koy laaj ca nàmpal lu amul lu ko faye su boobaa dañuy forcer yaay ji ne ko da koy nàmpal par la force waaye nag danañ ko fay waaye lépp rek nañ ko def ci ak njëkk moo tax suñu borom tabaaraka wa taala wax ne wa'tamiru baynakum bi ma'ruf na ngeen waxtaan seen diggante ci njëkk waaw na ngeen ko waxtaane indi ci ay laamisoo ba déggoo waaw wa in ta'asartum bu fekkee ne jafe-jafe am na seen diggante ba déggoowu leen daal mooy li ma doon wax léegi mooy fa saturdihu lahu uxraa na ko nàmpalloo na ko nàmpalal loxo ñeel ko uxraa jeneen jigéen maanaam su fekkee ne soxna si nga am soxna si nga fase ko mu yor ab liir bu tooy xepp boo xam ne ci yow la jóge mu bañ na du ko nàmpal wala bokkaay na da ngeen a déggoo wut ci wàllu prix ba nga ko war a fay su boobaa nee na na nga jël doom ji yot ko jeneen jigéen mu nàmpal ko kooku nga di ko fay waaye ci kaw rek doom ji nangu ween wu dul weenu yaayam waaye su fekkee ne nanguwul ween wu dul weenu yaayam wala boog nangu na ko sax waaye góor gi ci boppam la ñeneen ña di laaj amul kàttanu ko fay ko su boobaa dañuy forcer yaay ji mu nàmpal ko ndax li tax mooy xale bi daa war a dund te bu nàmput mën naa lor waaye nag yaay ji su boobaa itam danañ ko fay ci loo xamante ni lu jaadu la lu dëppoog li nga xam ne moom la borom këram boobu am waaye àtte bii li ma la ci wax rek mooy bu dee fu mel ne Sénégal moom xam naa ne lu mel nii am nañ kerse def ko te mooy jur sa doom ba noppi lànk ne doo ko nàmpal wala nga ciy laajoo xaalis waaye sunu borom itam xamal na góor gi ne kon nit ki boo ko fasee mu am doom yor liir buy nàmp danga ko war di jox ak pay ca nàmpal ga muy nàmpal xale dëgg la dund ga moom waratu la dundal ko moom soxna sa waratu la waaye doom jooja muy nàmpal moo tax nga war koo fay ca nàmpal ga lu borom kër yi war a xam muy xàq joo xam ne dox na seen digganteeg seen soxna yi nga xam ne dañoo tàggu ñoom askinuhunna min haysu sakantum min wujudikum wala tudarruhunna litudayyiqu alayhin wa in kunna ulaati hamlin fa anfiqu alayhinna hatta yada'na hamlahun fa in arda'na lakum fa aatuhunna ujurahunna wa'tamiru baynakum bi ma'rufin wa in ta'asartum fa saturdihu lahu ukhra kon loolu mooy juróom benneeli aaya bi
ñu yemale ko fii ba insha allahu ci bis ci topp wala boog suba rek insha allah tey ñu ngi ci benn fan ci ramadan tombeeg ñetti fan ci weeru avril 2022 bu ko defee bu subaa di dal di ñëw jéem a àggale saar wi wala su fekkee ne àggut itam li ci des bañ a mën a bañ a bari saar yi nag dafa bokk ci saar yi nga xamante ne dañoo wàcc Madina te saar yi nga xamante ni dañoo wàcc Madina bokk na ci seeni màndarga mooy day bëri attey yoo xamante ni attey fiq laa lu muy demee moo tax saar yi ñi lay mel waaw in uridu illa al islaha mastata'tu ma tawfiqi illa billah wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh